Alham Production. Come here again. ay l'homme fort wi kakator lu rapport ndar bi kana fresh ni boy bi soga dor limay bind am flow ma bok ak ñom law ni naw bu don xorom bu dé rap deug gembi may borom gisuma fi morom buma sen morom bañ xex morom ma ngi xex ko don ay mala may ki tok sen tron ye gaay bi kana la borom dar gaay ma ngi représenter xor kaban ci dafa wer gaay di la woyé ñep le 13 inshallah ci 3e édition micro d'or feulé sa balakos ngeen tew lu ko mu neex way big up yow foog direeku ram man damay daw dem jël li ma moom root fu teeku daan sànni fi safara def xol yi góom fi jubóowu maag yow na du maag yow aussi foog firi doom même bi jëf di wees man duma réccu na démb doon tey laay fu démb bee taaru juru souvenir ñaaw ci gaalu xaj bi yaa ci lekk te yaa bëggoon mu graaw yeah sama gars c'est Mezzo to Black from xaar yàlla je vous donne rendez-vous le 13 à Balakos troisième édition micro d'or organisé par Alham Production gars maa leen ci wooyee ñëpp ngeen ñëw soutenir ma bu kenn des fàttewu ma xaar yàlla 15 mètres jàpp pek pikin lépp gars yi rab du foo ñu def ko foo ayca ay dëkk si duulakat day métal a dikk di fay albert nga tàkkal te fay seen gem bi safuma day gumba bu tëmb si teen soxlaw ma xam nu mu fa demee seen booy gisuñu leen te ñoo ngi percé ba tay pepp ceeb nga may ton si kaw ngeen féete may got def li lay metti by force everybody dégg ngeen compétition bi le 13 la inshallah organisé par Alham Production micro d'or waa di leen wax gars yi affaire bi le 13 la inshallah Balakos lay amee ñu bàyyi si xel Alham